wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina wa habibina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi ñuy déglu, jotaay bi bu ngeen ko gisee rek war ngeen a xam ni am na xew-xew boo xamante ni am na mbir moo xamante ni taxaw na suñu kanam. mbir mi nag mooy suñu benn mbokk boo xamante ni néew na ku ko xamul ci mbokk ustaas yi, duaat yi, nekk xaritu ñëpp, di koo xamante ni bàyyilul kenn lenn. ñëpp ñoom ñoo ànd xam ko ci farlu ak góorgóorlu ci lépp loo xamante ni dafay jëme islam kanam, ci nag amul benn xàjjat seen. mbokk moomu di sunu mbokk Cheikh Ibrahim Kebe. bu ñu ko tuddee ñu bari xam nañ ko. yàlla dafa dogal mu feebar de feebar bu jéggi dayo. su fekkoon ni loo xamante ni lu ñu mën a fat la ci jàppalante benn benn, bu soobee yàlla du agsi ci yéen. waaye dafa agsi ci bërëb boo xamante ni ñun jaaxle nañ ci, lott nañ ci, te amuñu ku dul yéen. ñu sàkku ci nag ndimbal bu ko faj mu dëgër moo xamante ni incha allah ci hôpital bu baax lañ koy mën a yóbbu. su ko defee nag ñu ciy woo képp kuy dégg suñu kàddu, képp koo xam ne yaa ngi ñuy safoo, di safoo mbooloo mi, di safoo jullit ñépp, nga xam ne lii kat aw sas la wu nekk sa kanam boo xamante ni mi ngi lay xaar, waaye ñu nit mu duñu xaar. feebar boobu nga xamante ne moom moo dal suñu mbokk yi, dañoo bëggoon yéen mbokki jullit yépp ku ko dégg, moo xam ci biir Sénégal, biir diaspora beeg feneen, ci ñu xàccandoo, ñu dóorandoo. ndax Cheikh Ibrahim Kebe kat ku nekk xam na ni benn najm la ci najm daawa islamiya yi. ab biddéew la boo xamante ni soo ko tuddee ñépp xam ko. moo tax ñu ngi ciy woo jamaa Ibadur Rahman, di ci woo xarakatul falah, di ci woo daarul istiqaama, waaye di ci woo rabitul a'immati wa duaat, di ci woo ittihaadu madarisil qur'aniya, muy fédération jamiya qur'aniya yi, waaye di ci woo rabitatul madarisil qur'aniya, di ci woo jamiyatul mustaqbal ak jamaatul qur'an. ñii nga xamante ni ñoom ñëpp la ñu tudd, amu ci kenn koo xamante ni lu dul Cheikh Ibrahim Kebe ci fondateurs yi la bokk, ci mbooloo ma la bokk, ci liggéeykat yi la bokk, fës ca lool. dafa am ñenn ñu tudd rek nag bàyyi ñi ci des. tudd ñenn ñi day représenté ñeneen ñi, waaye ñépp la ñu wax nag. su ngeen gisee ñu tudd yi daawuñ ko faral di def sax, waaye ñii xam nañ ko xam bu jéggi dayo. tudd ñu leen nag ngir mbir mi yem ci ñoom, waaye dañ leen a tudd. ku ñu tuddul xamal ni ca nga bokk, ndax kat borom bi daf ñuy digal ñuy jàppalante, daf ñuy digal ñuy dimbalante. sunu mbokk jullit bu fekkee ne natt bu mel nii dal na ko, ñun ñëpp ñu jéem a taxaw. su ko defee loolu nag mbokk yi lu taxaw la, lu ñu yàkkamti lool la, ñëpp war cee jóg. kon numéro yi ñuy joxe, képp ku am loo ci mën a dugal, moo xam Wave la wala Orange Money la wala Ria la wala sax beneen transfert boo xam ne mën nga ko yónnee, numéro yi mi ngi sa kanam. boo ko ci yónnee incha allah moom la commission bi tëral, ñoom ñu war a jël ndimbal yi jóge ci seeni loxo. ki ci jiitu mooy Daouda Sène, numéro mooy 77 455 33 22. ki ci topp mooy Cheikh Habib Thioy, numéro moom mooy 77 239 59 73. ki ci topp mooy Serigne Djili Mbaye Khadimul Quran, numéro moom mooy 77 563 86 50. bonne volonté yi ñu ngi leen di woo, ñu ngi woo. bugguñu tudd tur, waaye wax dëgg yàlla sama xol sax mi ngi may jox ay tur yoo xamante ni suñu leen tuddoon mën nañ cee góorgóorlu, waaye ñu ngi ciy tudd koo xamante ne xam nañ ni moom mooy borom Sénico. te Ibrahima Kebe nekkoon na koo xam ne ku sonnoon ci concours Qur'an yi la, ku sonnoon ci yëngatu yi la ak yu demee noonu. kon ñu ngi leen di woo, jël ci kenn kooku rek, waaye ñu des mbokk julli ñi xam leen ni daal seen daara yi jaaxle nañ, te ci yéen la ñu mën a dellu si ginnaaw bu ñu diisee yàlla loolu incha allah. kon ñu ngi sàkku ci ñëpp ñu làmb li ñu am incha allah, ñu góorgóorlu. soxla nañ xaalis nag, ndax feebar bi xaalis koy faj. ndax koo xamante ne waxtu wu nekk dana soxla ñu solal ko deret, dana soxla ñu defal ko ay mbir, te loolu moyen bi amul. ndax def nañ ci lañ mën, fi mu ne mënatuñoo dem. dañoo bëgg ñëpp jàpp ci, kon dañoo bëgg mbokk yëpp ñëw. soppe yi, képp kuy soppee Oustaz Oumar Sall, di soppee mbooloo mi toog, maa ngi koy wax benn ci sama tur, ndax xamee nañ ma ko bu baax a baax a baax. xew-xew bu mu am ñëpp danañ ko ca gis. lii nag dama ko def xaas sa
muy ñi nga xamante ni ay soppey Oumar Sall lañ yàlla dogal bëri nañ jege nañu ay 1 million et quelque kon ñu ngi leen koy yëgal groupe WhatsApp yi groupe yeeg yëpp kenn ku nekk ne indi nañu sot mbir mi insha allah kon ñu ngi leen ciy tàllal loxo di ci ñaan ñëpp nday daara yi tamit bàjjanu daara yi ñëpp daal moom daal li may bañ mooy moom boo limee rek juum waaye daal ñëpp insha allah ñu ngi leen di woo lu waay mën insha allah salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu